Allô? Wow, c'est cher. Ziarmal. Mbaye ngi ci jamm. Waaw man ma ngi sant yalla alhamdoulillah. Waaw dama bëggon rek duma yagg parce que dama wara genn ni. Dama bëggon rek ñu waxtaan bu ndaw rek digënté nit ak chamiñam. Ndax dëgg la sama xarit borom kër nga bay sama chamiñ nga. Sama jëkkër nak motax ma xam la. Du dëgg. Waaw ma soppon la lool nak jox la ciix. Waye ma am ci mbectel ndax amna yo xamanteni xam nga rek man xawma ay détails duma ci dox mais ma yegg luma naqalu nak waaw lo xamanteni metti na ma ba ci kanamu yalla mané rek dina la wo waxtaan ak yow ndax budul daxa sekk nañ ko ndax chaque fois nga ñew ci sama kër set ci señ bi yu ci gëna bari ma sha Allah dañ fi ñew ñu nekk ci jamm dal waaw waye buma démé ba dégg yenn yi ci goor surtout nek xaritu sama borom kër daf may tital mané rek na la wo ñu waxtané ko mo gën ndax dafa am yo xamantene man duma ko sétan muy jëm kaw ndax luñuy wax rek bant boko bëggé jubanti ca ba muy nek ndaw nga koy jubanti ma doon waxtaan nak ak sa xarit mu denkuma lu xamantene daf ma tital waaw yow cheikh da nga am sa soxna am sa njabot di gérer sa kër deug la lamine sa xarit la ngeen yag and ñen ñaar ba ngeen di xali ba tay waye dafa am yo xamantene dama bëgg rek mu yem sa digënté ak mom nga bañu dugg fi sama foyer la lo xamantene duma ko nangul mom mi di lamine duma ko nangul keneen ko xamantene du mom lamine daf ma denku ni yow ya ko wax ni man mi di soxna waruma liggey dama wara tok fi ci kër gi gérer sama foyer nek femme au foyer ma bëgg la xamal lu tuti te bari wul jamono ji ñu tollu ni femme yépp émancipée waaw bo déggé émancipation nak moy képp kuy jigen da nga bëgg fas sa sœur tak sa jom demouti liggey dal sa doole ñep di jappalé sa bop nak jappalé sa borom kër jigen ñep ñu lañ def ci ñima xam bamay xey xamuma lamine bamay daan doole xamuma lamine donc du yow yaay wax lamine ni muy géré kërëm dama bëgg rek nga yem sa foyer ak sa njabot bo amé loolen di conseiller wala sax bo amé loy dogal nga dogal ko fofu wax deug yalla lima lay wax ni dama koy wax ak xol bu naxari ndax bugguma won sax dila wax kaddu yu toll ni ñu melni yow ño tax jigen yu bari tumu ranké ñu melni yow mo tax jigen yu bari bu len seen jëkkeur wacce ñu tagu ak seen sago ñu melni yow ño tax jigen yu bari bu seen borom kër genné adina dootu ñu xamanté fu ñuy joyé ndax dañ leen di patam patamé ndax nak kula abali beutam fu ko neex ngay xolé ci jigen nak xamna place am ndax ñun yalla ñu dolel jigen ñepp ngi xey di liggey pourtant da ngay ñew sama kër gi ma di la fi defal yu baax ngay lek ba soor di naan ba mandi du ngistal dama lay wax rek ndax xamo li ngay lek fo mu joge ba xamo it sama salaire xamo li ma ci jappale cheikh xamoko xamo cheikh ni muy dundé à part limi waxtaan ak yow lépp luy intime ci viam xamoko dama bëgg rek nga mandu ci waaw demb jigéen ni ñoo daan dox yor yor di tass yi waaye bu ñu démé tay ba jigéen ñi tak seeni ndëgg di liggéey hor ñi nak di tass lo seeni moromu goor seeni sey ah kon jigéen ñi nak gacc nga laama dama bëgg rek en tant que goor nga doxal sa digënté ak moom ci ñëkk ak teranga waaw lépp loo xamante ne nag sunu vie de couple la nga génn ci wax dëgg yàlla bugguma nag di yegg ak yow sax fenn fi ndax nag dama ko rus waaye bu dëgg jotee dañ koy wax jigéen yi ñëpp ngi liggéey jigéen mu ngi xëy di daan dooleem di jàppale borom këram fu kenn yëgut jigéen a ngi xëy di daan dooleem di faj bu mu gàcc borom këram te kenn yëgut jigéen yaa ngi xëy di daan doole
di teral seni goro te ken yegul ñepp ngi fokk ne gox ñi la te jigen ñi la gacce nga lama jigen ñi kon ku ci am sa jabar muy liggey jappale ko fukki lo xom joom mo gën yi ngay def baxul te jëm kër dafa rafetul sax waaw dama bëggon rek denk la yi yu ndaw rek mu dess suñu digënté n'empêche que ni voilà la porte est grandement ouverte sa yu la nexé mën nga fi ñëwa amul ben problème dara changé wu waaw li waxtaan la won rek bu ma bëggon ñu def ko suñu digënté té mu yam rek suñu digënté lamine sax bañ ko yek voilà mi ngi nonu jaajeufal na la nuyul ma sama chérie né ko namu na ko bu baaxa baax allez merci cher merci beaucoup au revoir.